wóor na yàlla Côte d'Ivoire Sénégal bu ñu góorgóorloo xërëm lañu yaakaar wallaay sarax bi ma leen wax li ma gis ndax man sarax laay dumaa nit te sarax laay taale Sénégal bu ñu góorgóorloo sarax moo ëpp xërëm waxuma nag ngeen jiital ay cangaay rek bàyyi sarax yi may bëgg a wax balaa boobu ma présenté leen garab gii nga xam ni moom ngay jël utiliser ko kan moo ko utiliser góor jëlal nga diw bu fekkee dangaa bëgg mu dijj diwal bu fekkee awra bi ngay diw bu fekkee dangaa bëgg mu gudd diwal noo bëgg mu toll ni noonu lay toll diwal ndax garab ñu bari Sénégal dañoo xamul garab yi ñaame Nigeria Burkina ba ci Côte d'Ivoire gii ñuy bëgg a footballé am na garab gu fi war a gu fay jóge kon li ci gën a ndaw mooy ñam bi jëlal nga diw lan ngay diw awra bi awra ban awra góor noo bëgg mu toll ni noonu lay toll bu sewee diwal boo bëggee mu dijj day dijj boo bëggee mu gudd diwal day gudd ma ñëwal leen nag ci ndaateel mëqal nga sëy jëlal nga mëq sëy laa la wax amul benn effet secondaire mëqal nga xaar 10 minutes nga sëy waxuma la 20 minutes waxuma la 25 minutes waxuma la 30 minutes waxuma la 35 minutes 45 minutes laa la wax di nga sëy ba doyal te doo sonn doo palpité wu teyit sa kër dina dox tey sa kër dina neex sa jeeg dina kontaan ndaxit loolu ci la ndax mooy dëgëral kër gi kon jëlal dama ni nga mëq nga sëy boo mëqee xaaral 10 minutes yàggul di nga sëy ba doyal 45 minutes te doo am problème ma ñëwal leen nag ci Sangomar ndoxu siti boo nee ndoxu siti ni hémorroïde boo nee hémorroïde ni seere boo nee seere ni ballonnement boo nee ballonnement ni tànk yu metti boo nee tànk yu metti ni yaram wuy tàng boo nee yaram wuy tàng ni ñàkki nelaw ndax ndoxu siti dafa nekk loo xam ne garab gi nag moo ci gaaw Sangomar jëlal kuddu suba kuddu ngoon na njëkk ci sa biir na mujj ci sa biir dama ni la jëlal balaa biteel bee xaaj di nga gis traitement bi biteel bi la mais balaa biteel bee xaaj yow di nga am loo gis firnde boo gis kon waxuma bi biteel bi yeggee dalay raxas ba nga set wecc sa ndoxu siti ak sa hémorroïde moo gaaw ci seere moo gaaw ci yaram buy tàng moo gaaw ci tànk yu metti moo gaaw ci yaram buy tayel tayit boo tëddee di nga nelaw kon nag ma ñëwaat leen ci équipe nationale sarax bi wax naa leen ko na jour bu ci ne jour sénégalais yi na kenn ku ci ne ñu defal la say ak tollu nàkku ceeb ndox mi na bari soow mi na bari xanaa xamu leen ni saraxa man xërëm ba pare góolu Sénégal bi na fuddal loxo bi doog a sol kawas si li ngeen bëgg di ngeen ko am def leen lii yàlla defal ñu jàmm tayit nañ bàyyi bu ñuy dee defar ñii di yàq Sénégal ñoo war a bokk nday ñoo war a bokk bàyyi te ndam li ñun rek ñoo ko moom te ci ñun la jëm si kon dañ leen ñaan jàmm mais bu nit gisee jàmm wax jàmm ñu taxaw bëgg ko yàq nag kenn ku ne génne saraxu nàkk yéen jour yi ba pare na ngeen génne ndox mi na bari ak soow yi xanaa xamu leen ni saraxa man xërëm waxuma nag ngeen jiitu ci ay cangaay ak xëpp sarax moo man lépp sarax moo dëgg sarax ay fondement te yàlla sarax la wax Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.